ndox mi ngeen di seen moom ndox mi Maawu Rahma di tuur toujours ngir filtrer ndox mi fii la koy tuur bis bu set forage bu dee fukk juróom benn yi da koy tuur te askan wee ngi soxla ndox jamono ji ñoo ngi fii ci université bi gis nga ko lii Maawu da koy tuur bis bu set laa wax nag bis bu set pour mu mën a am ndox mu neex day tuur ndox mu kenn xamu nu mu toll gis ngeen ko yéen ko seet comme géej maa ngi fii ci université bi gis ngeen ko voilà kon moom pour mu leer forage baa ngi nii forage ba ngeen di seen ci ëpp doole ci dëkk bi la bokk Maawu Rahma da koy tuur fii di ci génne as lëf di ko jaay ajjuma gu jot la ko ñi ci xëcc ajjuma la ñuy am ndox c'est parce que duñu liggéey ajjuma bis ci des yëpp dañuy jaay samedi dimanche lundi mardi mercredi jeudi dañuy jaay ndox mi askan wi duñ ci mën a jot loolu mooy li am forage bii kenn waru koo jaay te Maawu da koy jaay moo te askan wi mën a am ndox du paan mukk lu ci bu sojee Maawu réparé ko ci nu mu gën a gaaw te askan wi mënuñoo jot ci ndox mi te mi ngi koy tuur fii lii nag kilifa yi dëkk ci dëkk bi te moom dëkk bi yëpp ko war a yëg xam ni ci ay tappale képp la tege kenn joxu leen ndigalul ñuy jaay ndox mi askan wi bañ a jot ci ndox mi loolu pour mu leer il faut ñu reetal ko kon ñoo ngi fii ci université bi beneen forage bi di Rahmatul Ahad dafa paan armoire électrique la paan ñu war koo defar kenn defaru ko ay tappale nag mënta weesu ay tappale dégg nga kon ñu xam ni li ma leen wax fii mooy ndox mi jël ko ji forage bii lii forage ba dina seetloo ba la ngeen di seen mooy génne ndox mii il faut ñuy tuur ndox mii ndoxum xorom mi di ko tàqale pour mën a am ndox ñoom ndox muñ jaay muy ndox mu neex kon forage bi kii ëpp doole Sénégal la bokk bu génnee fukk juróom benn yi dañ koy tuur fii ñett yi dañ koy jaay ñeneen ñett yi la ñuy jox askan wi burut ajjuma ñi ci xëcc ajjuma dañu am ndox parce que duñ liggéey ñoom duñ jaay waaye bis yi ci des yëpp duñ mën a am ndox te ay tappale képp la du dara ay tappale Maawu Rahma mën ta wax ne am na benn ndigal ci jaay ndox mi da koy jaay kon bu ko romb jaajal barkeelu dégg nga di jaay ndox mu neex di jaay ndox mu naqari sëñ bi di leen jox xaalis ñuy yelwaan te duñ jox nit ñi ndox te bu dara paane boo leen wooyee bala nga ñëw mu jafe kon kilifa yi moom dëkk bi nañ ko xam te jël ci ay matukaay te saafara ko jërë ngeen jëf